léegi mbàcc maa ngi fi te ba léegi njëriñ mi ñëwagul ku ko defee kon yooyu moo yi daje tañ war koo daan te nag bala ngaa noppalu day fekk nga noppi ku noppeegul doo noppalu kon nun des na aw xambin nu war koo taxawaat ci bis yi ci kanam incha allah boo gisee ñuy góorgóorlu di wuti matériel du dara lu dul mu gën noo yombal mooy ñaari appareil yi ngeen gis ki ñu ko jox yàlla dogal sunu baay ak sunu ndey ak ndeyam ak baayam ñoo séq ci meen ci wàllu kaneen moom moomu nag moo ko fi indi gisoon ngeen deqikaay yi moo koy joxit gouvernement bi kum ko bëgg a jox yàllaa ngi dogal bi ñuy waxtaan ba mu wax ma ni am na ci bu mel nii ma wan ko ni ko bëgg nañ koo isee ci tool bi ci la ni danaa ko andi jox la ko mu nekk sama participation ci tool bi ñu koy wax Assane Touré yàlla na ko yàlla fay ne dara taxul pour mu yombalal nu rek bu ñu gisee ni mën na noo yombal fa lillahi alhamdu ñu jariñoo ko bu ñu gisee ni fii soxla woo nañu leneen ñu wutiwaat loola waaye lii moom am nañ ko gis naa ni mu def ngooñ mi te dafa mel ni ngooñ mi moo ëpp solo ci ni ma gisee Baye Alaaji Mbay Jóob waxe ko ak ñu bari sax ci mokkal gim ko mokkal te ngooñ dafay am tuuti yax bii nag amul benn yax te yaxu ngooñ dana dimbali jur ci seeñu waaye ñu xam ne rek ndimbal la ndimbalu baykat la incha allah xëy na lii ñu ci gisit buñ ko waxee ba léegi dañoo xamagul réglage bu nu mën a may ñu am ngooñ mu ànd ak yax am na kum ñu booleel muy technicien mu ngi ci teyit li ci yomb mooy machine bi dana lok teqale ngooñ ak gerte dajale gerte gi li nga waroon a def ci mbees daf koy def moom ci saasi mooy machine bu mag boobu bu dee bu ndaw bi nag li mu jot a def ñoom ñaara bokk baay de ki leen defar kenn la Brésil la jóge waaye xam nañ ni bu fekkee ni yu mel nii bari na mën naa yombal te mën naa wàññi coono baykat kon bu ñu ko wutee pour bëgg rek mu gën a woyofal la suñ ko mënee jariñoo fa lillahi alhamd suñ ko mënta jariñoo nag yaakaar naa ni tool bi ay loxo ñoo ko mas di bay ñoo ko mas di déqi ñoo ko mas di bàcc ñoo ko mas di jëri yooyu yëpp nag dañuy sant yàlla te ñaanaat beneen ndimbal mu ñëw gën noo yokkal li nga xamante ni des na ci waar tañ war koo daan ne yàlla na nu yàlla fay ñun ñëpp ci taxaw bi ñu taxaw xadara sëriñ Babacar Si ci liggéey bi ci toolam bii fa tabarakallahu danaa koy faral di wax sëriñ bi bi mu koy def fii lam ca bëggoon mooy
julliti yàlla yi ca attu Serigne Babacar Sy ak ya fay sofal si aajo ya ñuy am ngir dund mën a yomb ci ñoom loolu dongo taxoon mu ñëw fii yàlla boole ko mu jokkoo ak nawlay gorom ñu di ko ci jàppale loola nag ba léegi mu nga fa te daan naa dégg muy wax ni ndongo weextat dong taxul muy dargu ci daara waaye am na loo xamante ni bu ko fa deful dana gàddaay wuti feneen fu mu xam loola nag ñoom xam nañ ko booleeg xam nañ ni ndimbalu yàlla bu ne ci liggéey bokk na ca nga fexe ba ak yéwén ñëw ci seeni aajo lii nag ku muy sa itte sa bopp dong taxul daan na ko def bu ko liggéeyee ba sottal mu génnee asaka ji waa Tiwaawan moomuñu ko waa tund wii ñoo ko moom su ko defee ba yeggal dana ko def aw xaaj woo xamante ni moo yore waa ñu Serigne Babacar Sy aw xaaj woo xamante ni moo yore lii aajoy taalibe te ñuy ñëw te xadara ba yaakaar leen aw xaaj mu teg ko fa ngir waa yàlla bu dox ba aajo yëngal ko mu ñëw wax ca mu def ca la man xam nga ni kon kooku liggéeyul lu mu def ci poosam di ko noose xamuñu noos waaye dañoo yore mission risaala boobu Seydi Hadji Malick la ko yàlla dénk ba mu fiy jóge mu teg ko ci loxo Seydi Aboubacar Sy mu daan wax ni ka nga wóolu ka mu wóolu ba boole la ak moom boo ko fa jéggee yomba yey ne kon nag mission boobu la ñu seq ak yéen ne Serigne Cheikh Serigne Mansour Serigne Abdoul Aziz gannaaw Seydi Jamil kenn ku nekk bi mu jotee bay nga ca sawaar yàlla def ki leen wuutu woon di Serigne Pape Malick ca attu Serigne Babacar gannaaw magam ja xalifa bi Seydi Aboubacar Sy liggéey boobu rek la ñuy mottali nun du sunu njàmbaar seen njàmbaar la sunu taxawaay nag moo leen koy sampal ñun ak yéen ci la nu nekk ci tool bii bu ngeen jàppee ñu jàpp bu ngeen bàyyee ñu jàpp donte la néew nañu it xam nañ ni seen ndimbal du nu bàyyi kon nag ñu bokk ko ak yéen jërë ngeen jëf ci taxawaay yi boobaag léegi bi ñu dooree liggéeyu machine yi ba ñu yegsi ci liggéeyu loxo yi bu ñu gëstoo gis nañ leen ngeen taxaw ni ngeen taxawe ci itte ci Pastef ci cofeel ci dogu ci xam ni ñun ñëpp ëllëg dañuy fekki Serigne Abdoul Aziz yàlla na yéex waaye ñun ñëpp it bëgg nañu bu ñu fekkee Cheikh Abdoul Aziz ca kanamu kilifaam ya kenn ku nekk xool gis ni mu ngi nii siggi boo xamante ni dafay ànd ak wan ko ni ko jàpp judul bàyyi la te daan na wax ni aji jàpp judul bàyyi ku jëflanteeg moom war a bàyyi sa bopp xel ñoom duñu bàyyi yóbbaale nañu càllala te du dog yéen it du ngeen bàyyi yéen a ngi téye càllala te du dog yal na nu yàlla soññat la ci kaaraange ak taxawaay jëm ci masque yi wala boog yooyu ñuy raxasoo ci saabu yeeg omo yi ñu bañ ko fàttewaale ndax kat
jullit du alak boppam du sànk boppam yooyu yëpp waslu àq ci sa bopp la te sa diine moo la ko njëkk a digal kon ñu bàyyiwaat ko xel bu ñuy dem ci marché yi yóbbaale masque yi ndax kat lii yomb mooy yow daal na nga ŋaawu te mucc kuñ ko wax war ngaa sawar a ŋaawu na ngay raxasu te nga mucc kuñ ko wax war ngaa sawar ci raxas say yoxo ne kon nag ñu ngi delluwaat rek di ko fàttali yërmande yàlla nag ñun moo ñuy yiir ak nag sunuy ñaani kilifa la mu waxoon allahumma ya qaadiran ya muridan ya qaa'iman bi nafsihi haadha maradun jadidun fakfina min ba'sihi ne nañ koy saxoo bu ñu bëggee mucc yal na nu yàlla boole musal wa salaamu aleykum wa rahmatullah tabarakallah